mais taw bi moo ma dee. waaye fan yi kay day taw rek Alaaji Suluxu mais xewal la nag xewal la dee. waxuma loolu mais xaali tali bi wéet na de fii daal doo gis nit ay oto rek ñooy romb maa wóor na. wax nga dëgg dee fii gisuma fi picc. hey taxaw leen. yow boo yow lu sa problème ba nga naan ñu taxaw leen. génne leen li ngeen yor na gaaw. mais xaali di yow la ñuy waxal génneel li nga yor. hey père bul ma yab yéen ñaar ñëpp laay wax génne leen li ngeen yor na gaaw dama yàkkamti. mais boo yow yaay kan ba ñu lay jox li ñu yor yak sa couleur yu bari. fais attention hein? Je suis un ancien combattant. J'ai fait les deux guerres 14-18 39-45. On ne provoque pas le lion dans la savane. waaw waaw booy ay ancien combattant nga kardé. ah bon xaar leen ma ñëw yéen. Paka. Les mains en l'air xale. mën nga tëj sa làmmiñ wala mënoo ko. bu yàgg tëj naa ko bu yàgg sax. génne leen li ngeen yor mu gaaw damay liggéeyi bu leen ma tardel waay père. yow boo yow lii mooy sa liggéey kon di wër di dagaale nit ñi di nangu li ñu yor mooy sa liggéey kon. booy moytu camion bi sa ginnaaw balaa mu laa mbëgg. mais paa yi daw nañ yow. taxaw leen yéen noo leen ma rëcc si àll bi de su ma leen jàppee day gën a metti na. xale yi fonce bul taxaw su la jàppee nga dee dee.